lañ def dee mën a ca tirage ba ca coupe du monde ba day leer na laaste gayndey day poule biñ bokk ni lay diis na de lu xew xamoo ko Le Quotidien yéene kaay nee na gayndey day ñoo France bokk poule na neex source aané groupe de la mort la de Sénégal a fa ne France bu Mbappé Norvège bu Hollande Pape Thiaw day waaw nee na boo dalee ci benn groupe boo xam ne day juróom-ñetti at ci ginnaaw kenn kay jël coupe du monde ba ñeenti at ci ginnaaw moo nekk vice champion du monde ba te Norvège tamit ñëpp gis nañ la mu def kon ci qualification yi lée li leer ba leer mooy groupe bu 10 la li wóor ba wóor am nañ kattan bu ñu gañee te bëgg nañoo sori tamit lool Le Soleil yéene kaa ne France nous revoilà 2002 de lañ ko joon a laale sur Quotidien ne les lions dans le feu Tribune sort ne Alan ak Mané ñooy ubbi de France day moom it du yomb ci moom L'Observateur séq waxtaan ak Fernand Coly ak René Girard mi nekkoon kon adjoint wu équipe de France 2002 Enquête yéene kaa ne Sénégal France day indiwaat nañ bu 2002 ba nag Les Échos yéene kaa ne gayndey kay dalati nañ ci kaw ginaar yi les coqs 24 ans après Record yéene kaay waaw ne France Sénégal Norvège ak kenn koo xam ne nag ma nga ca barrage ya la France 24 ans après Norvège nag lu sérieuse la Norvège de ak lu mu sérieuse waaw gagné rek boo paree ma ne la alaaji tëjal